asalaam wa rahmatulah jërëjëf suñu xaadim kon de fàttewoo li ma waxoon laaj yi moom daa diis lool day fitna yoo xam ne imaamu Shaafi'i mas nañ koo laaj ci leen ci fitna yi doxoon diggante Ali ak Muawiya bu ma juumul mu daal ne ay fitna la yu ñu yàlla musal bu fekkewuñ ko kon nañ ci musal suñu làmmiñ ñoom téere yi daan jàngale loolu bay doo ma sax di wax suñu Musaa Ka indiwoon ko rahmatulah day indiwoon ko ci benn ci téeram naxtali kirkaan lawlu yaay boobu muy defaloon maam Cheikh Anta waxte ba ne ba mu naan gannaaw rasulullahi ak siddiqu lañu leen ne Usmaan dellu jam faaruqu wax ay wax ba naan la fa wajabal imsaaku amma shajara waaye danaa la fi mosal fii la dara ndax ku xamut yaaram mu dolli koog waar ku mën a arab na seeti nuuru labsaar gannaaw rasulullah ak siddiq waa koy daa wax ne li yàlla mooy ñu téye suñu làmmiñ ci xew-xew ak fitna yooyu xewoon ci jullit ñi donte histoire la taal ko dañ koy xam waaye daanaka mi ngi noonu daal matut di xóot lool ay fitna la yoo xam ne ku ko fekkoon sa loxo mën na caa takk ci deret te mboolem xaq yi yàlla lijjanti ëllëg yi ci gën a foor mooy deret kon nag yàlla dafa tawfiix fekke woo ki nga ñëw fekk mu jàll yow itam musal ci saw làmmiñ rek ca wax ca yaa ngi laaj na nga ne Seydina Xasan ibnu Ali ibn Abi Taalib bi muy génnee Xijaaz maanaam bi muy génnee Madina jëm Kuufa Iraq ndax booba amoon na information ci la doxoon diggante baayam ak waa Kuufa ak i ndax waaw ndax bi mu diisoo lenn ci saxaaba yi bari dañ koo téye ne ko bul dem waaye warkat lañ ñoo waroon sa baay nangam ak nangam waaye teewut mu dëgmal dem ngir information amoon Muslim ibn Aqil mi nga xam dañ ko rayoon it te muy kay mu yabaloon ko nga laaj ba xam ndax yéen ko waaw laata muy dugg Iraq yëg na ne Muslim ibn Aqil ray nañ ko waaye taxutoo mu dëpp ndax boo seetloo ban demee ba jub ndox sax mu digle ñu dem naan ña doon naan gis dara bañ ne bu wóor lu xam ne ay nit lan biñ koy avertir ñu àndal doon ko dëpp dafa tekkeloo ci yenn bëy joxe sa am di wa ma bil mawti haarun ala al fata ida ma nawa xaqan wa jahada muslima wa asa rijal salihina bi nafsihi wa faaraqa xawfan an yaisha wa yurgama tekkeloo bëy bii ne damay wéykat ndax faatu du gàcce as gor ñu dox ba dee ci la mu war a dee du gàcce ci gor sa am di wa ma bil mawti haarun ala al fata du gàcce ida ma nawa xaqan fekkee dëgg rek ko tax a jóg wa jaahada muslima jihaad fi sabilillah ginnaaw bu wérle ak ngëmam royee ca gaa yu baax yi ko jiitu woon fexe ba ak ragal mu génn ko ci boppam bëggutit dund ci toroxtaange ne kooku bu dee ak deeyam du gàcce Ibnu Kasir indee bayit bi ñaari bayit yooyu mu tekkee beneen riwaaya sa am di wa ma bil mawti haarun ala mri'in iza ma nawa haqqan walam yulfa mujrima ne damay wéy du ma dëpp donte xam naa ne dee am xëy na sama bakkan des waaye du ma dëpp ndax kat dee du gàcce ci nit bu fekkee dëgg la yéene dëgg ko tax a jóg te it xam na ne du kàccoor moom ku baax la fa in mittu lam andam wa in ishtu lam alam kafa bi ka mawtan an tadilla wa turxama ne bu ma dee du ma réccu lu tax ma dee ndax xam naa ne doxuma ci lu dul noona bu ma dundee it du ma mettitlu ne lu tax ma def nangam day nit daal doy na ko sëkk ak dee mooy mu nangu ñu ko toroxal di ko def loolu lu dul ab cëram loola ne dee ko gën waaw loolu dee ko gën mooy fal mawtu xayrun fal mawtu fii zilaal na fi xayrun man xasa kadda moo tax kon mi ngi noonu kon li leer mooy say no amoon information yu wóor ci ne la koy xaar waaye xëy na nag ginnaaw coobare yàlla subhanahu wa taala daal ci ne foofa lay faatoo rek ak la ca xew waaye daal ñi ko yëgul saxaaba yëpp jéem nañ seen dëgg effort ci téye ko bañ mu dem waaye nag mu dem ba mu demee it kam yónni woon bañ ko reyee am na xabar laata muy dugg waaye bu fekk booba dëpp wees na wala taala ahna bi sawaab